Hey, boy Café Touba naka def yaa ngi jàmm bu baax. waa Pulo ça va lépp jàmm. yow boy Café Touba ay law bi woo na mu démb téléphone mu calamation mu wax yow mooy loolu lan la. Pulo arrête du ma la bàyyi nga eggali ay dalaw bi démb rek laa jógee këram bul ko sosal. déedéet man sosum de moom kay wax na ma sax ñëw nga foofu dem sosum. waa léegi kon lu mu lay clamé si man. waaw léegi nee na ma wax la bul ñëwaat ngay jël si natt quoi. waaw parce que nee na si gémmiñ bii dafa kasaw daal dafa keeñ nee na nga jox ma natt bi man ma koy indil quoi. Pulo caaxaanoo ma loolu de wax naa la ko nag xamal luñ la waxul mag nga. waaye booy Café Touba man sax caaxaan lu mu dégg laa lay wax nee na munu la ko wax moo tax ma la koy wax nii rek de du dara. ah dégg nga mer doom kool ah yow gu mer si yaay moo ay kooleel fële yaakam. waaw yow léegi gémmiñ bu kasaw kay boros mooj baax wala soo ci kapatul saw dax tel boros góor de civilisation waay tel boros waay. mais Pulo man ay dalaw pare naa ci moom de dootuma dem gàlleem xaral ma ñëw kóol sama gel bu bees sax tey fa laay dem ràcc. ah booy Café Touba ndeket danga am gel bu bees ay waay booy Café Touba sum booy bi. mais bien sûr Pulo man dama jantal man dama beau gosse de. allo way mon amour nam naa la si loo nekk. waa ndigal rappelé ma sama yaay moo may woo téléphone dégg nga. ah bon sa yaay moo lay woo waaw wuyu ko après dinaa la rappeler. Bonjour, veuillez ne pas quitter. Bonjour, veuillez ne pas quitter. waaw mais Pulo kii depuis une heure de temps maa ngi koy woo ñu am day communiquer sànq ba tey. yow booy Café Touba kii est-ce que yaayam lay waxal est-ce que wóor na ne yaayam lay waxal. booy Café Touba xaaral ma wax la tàngaay lañ nekk café jaratul léegi mango ak madd mooy dem xam naa booy madd ak booy mango lay waxal. non Pulo bul yàq sama xel yow tamit xaaral ma war ko ba xam. Bonjour, veuillez ne pas quitter. Veuillez ne pas couper, ne pas raccrocher votre correspondant communication. booy Café Touba kii noobulu de mun ngaa couper votre correspondant ne pas être joint donc jot de couper noobulu.